waa ndaje bi tey dañ doon def bilan campagne agricole 2024-2025 bi nga xam ni projet gunge mbay daf ci dugal loxoom ne day gunge kuréelu béykat yi nekk ci biir département Nioro du Rip jaarale ko ci consortium bi nga xam ne dafa lëkkale ay mbootaay muy ONG Symbiose Resop ak ONG Eclosio pour ñu gunge kuréelu béykat yi ak béykat yi ci biir département Nioro du Rip te liñ ci seetlu mooy vraiment résultat yi gis ñu projeté ko dal na xel malgré le fait que ni am na jafe-jafe yu ñu fi wax mais jafe-jafe bu ne buñ fi wax rek am na pajtal buñ ci teg loolu dal na xel ni campagne bii ñu jëm tamit dinañ jël matuwaay yu ci war vraiment mën a saafara loolu mbir yi teel a tàmmale béykat yi mën ci gën a gis seen bopp parce que njeexitalu projet bi mooy tamit yokk am surtout ci poosu béykat bi mu gis ne am na lu yokk ci gafaam ci poosam. waaw engrais organique dañoo seetlu at bu ne état bi dina indi engrais minéral mooy ñi nga xam NPK ak urée dinañ ko indi mais aussi dina indi engrais organique mais engrais minéral bi ak urée bi da nit ñi gën a jënd ba xam ne engrais organique bi chaque fois su campagne jeexee dañ koy delloowaat. waaw semence hybride bi baax nañu ko utiliser ba soo bëggee am production rendement bu rëy mën nga jënd hybride bi mais hybride bi moom ku la ko jaay rek moom moo lay tënk waaw su fekkee ren hectare bi da la ko jaayee 10 000 tamit déwén su ñëwee ne la 20 000 laa la koy jaay doo ci mën dara donc day baax yenn xeetu semence yi nga xam ne xamoon nañ ko te nekkoon na fi te recherche bi gëstu ba génne ko fii Sénégal muy lu mel ne ay Obatampa ak ay Earlytime surtout Obatampa bi nga xam ne jigéen ñi ak ndaw ñi taamu nañ ko trop ci wàllu alimentation ñu ciy bàyyi xel yooyu di nga ko mën a ji soo ci amee lu takku tamit mu ngi ci denc jiw pour déwén incha allah te doo delluwaat ci benn fournisseur mu lay sonal ak wala dawloo di la wax njëg bu jéggi daal ci wàllu hybride yi. liggéey bi ñu def ci projet gunge mbay ànd ci nag ak waa Eclosio ak waa Resop ci ndimbalu FNDAPS ak service technique yi comme SDDR ñu ñëwoon nag présenter li nga xam ne am nañ ko ci champ école paysan yi maanaam CEP boo koy dégg mooy barab boo xam ne dañ fay jàngee di weccoo ci jëfin yoo xamante ni yu jëm ci mbay la maanaam tey dafa amoon ay xeetu kii yuñ dugal xeetu engrais maanaam tosal bi ak inoculum bi ak terrakalko mais ñu jëm ko méngale xool ak kii bi naka la mbay mi nga xam ne baykat yi moom la ñuy def di dugal engrais chimique beeg yooyu yëpp mais biñ ñu weccooyee gis nañ ne ci 100 école paysan yi ci téeméer ak juróom-ñaar yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu dugub terrakalko dafa fi ñu def terrakalko ak inoculum bi dafa jël ndam li waaye gerte moom dañ am jafe-jafe ren ci gerte gi yëpp gerte gi moom demee na ci mais ci mboq mi aussi gis nañ ne bu amee terrakalko am inoculum wala tosal bi dina am solo mais moom dafa soxla azote trop azote bi mu dul am nag mooy tax fépp foo def urée da ngay jël ki bi liñ ci bëggoon nag mooy ñu fexe ba askan wi xam lan mooy njëriñu li nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu yenn xeetu naka la ñu ki engrais yooyu pour que ñu xam ne am na yeneen alternative yu am te donc vraiment population bi gis nañ résultat yi apprécier nañ ko te wane nañ ne effectivement ci wàllu soppi li ñuy def soppi mbay mi ñoom ëllëg am na ci loo xamante ni jàng nañ ko te dootuñ ko bàyyi. waaw xam nga li ñu naan wax balaa nga naan naam danga fay nekk ñu ngi fexe ba nga xam ne askan wi ñu ak ndimbalu ku mel ni FNDAPS Fonds national développement agro-sylvo-pastoral mu ngi ci di fexe ba nga xam ne ñu am ay unité de production de compost ak d'engrais organique maanaam buñ ko bëggee te quantité bi nga xam ne nit ñi soxla nañ ko du am aussi dinañ fexe ba nga xam ne ñu matal ko donc fexe aussi tàggat nit ñi pour ñoom sax ci seen li ñuy am ñu ciy def ay production boo xoolee ci wàllu symbiose même tey bokashi bi am na loo xam ne lu bëri mu ngi koy def pour accompagner acteurs yi donc daal boo ko seetloo dinañ fexe ba nga xamante ni population bi lii engrais di disponible tosal bi di ko disponible terrakalko bi ak inoculum bi
te loolu sax boo seetloo nguur gi mu ngi ci def lu am solo ba koy subventionné donc maanaam peut-être nag nit ñi amuñ information bi totalement dinañ gën a continuer ci communication bi échange bi mais aussi vulgariser échanger ci résultats yi nga xam ne moom la nit ñi am fii. xam nga nag stockage moom lu beneen aspect lay doon mooy magasin yi fexe mu am tabax ko def ci loo xamante ni vraiment ëllëg nit ñi di mën a xam di def fan la ñuy def seen meññeef bu pare ak nan lañ ko stocké yooyu yëpp dinañ ci def ay démarches def le plaidoyer waxtaan ak kilifa yi nguur gi pour ñu jéem a seet même li nga xam ne nit ñi am nañ ko comme magasin de stockage ñu améliorer ko